Jacob mi ngi leen di nuyu di leen di jaar depuis 5 heures du matin ba léegi ñi ngi fii nga xamante ni mooy boo génnee Maka Bragué dëkk bi nga xam ni boo rombee Maka Bragué di dugg dëkk bi nga xam ne mooy Xambala Fall. Accident bi nga xam ne nag moom moo fi am di ñett ñoo ci ñàkk seen bakkan. Benn collision la oto bële ak camion bi nga xam ne ay fer la doon transporté, fer yaa ngi nële. Muy accident bu metti boo xam ni ñett ñoo ci ñàkk seen bakkan, waaye ñaar ñi ñoom ci saasi la ñu ñàkk seen bakkan. Ñaar ñi ñoo nekkoon ci camion bi nga xam ni moo doon yóbbu fer yi, waaye keneen ki nga xam ni moo ci ñàkk bakkanam moo nekk ci oto bële, oto bu ndaw bële. Oto bu ndaw bële nag ñetti jigéen ñoo ci nekkoon ak kenn ku góor, waaye kenn ku góor ki moo ñàkk bakkanam ginnaaw biñ ko évacuer fële ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye la daal di mujj ñàkk bakkanam. Ñaar ñi nag ñoom ci camion bi lañ nekkoon, mais accident bi boori 4h20 la am. 4h20 nga xam ni ñaar ñi nekkoon ci camion bi feer yi ñoo wàccoon seen kaw. Feer yi ngeen gis nii nga xam ni ay tonnes lay pesé ñoo nekkoon seen kaw, waaye sapeur ñoom it daal di andi équipe bu doy, équipe bu takku nekk ci ba 9h la ñu mujj a génne li nga xam ni moom mooy koor yi. mu nekk accident bu metti boo xamante ni boo génnee Maka Bragué di jëm dëkk bi ñu naan Xambala Fall ci route nationale 2 bi nga jugee Louga jëm Saint-Louis. mu nekk accident boo xam ne metti na lool. feer yi la doon yóbbu, feer yi nag moo wàcc ci kaw ñi nga xam ni ñoo nekkoon ci oto camion bi. oto camion bi nag ñaar ñi ci nekkoon ñoom ñaar ñëpp ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci camion bi lañu nekkoon. mu nekk accident boo xam ne metti woon na lool, metti na trop. di lépp ci camion bi la. lii yëpp ci camion bi la newoon. lii ay fil de fer la. donc camion bi gis ngeen dafa def ak collision la def ak oto bële, mu daal di déraper nii wàcc tali bi. bi mu déraper wàcc tali bi nag ci la fer yi daal di fekki li nga xamante ni moom mooy boppu camion bi. bi mu ko fekkee nag gis ngeen boppu camion bi lépp moo nor, dafa tasaaroo carrément. fer yooyu nag ñoo wàcc ci kaw ñi nga xam ni ñoom ñoo nekkoon ci kaw, ñoo nekkoon ci biir camion bi. fii lañ leen génnee, fii lañ newoon. lii lépp ay fer la woon. fer yële yëpp ngeen gis sapeur ñoo ñëw ñoom it am taxawaay bu am solo. gendarmerie aussi ñoom it ñi ngi def liggéey bu am solo ñoom it. mu nekk accident bu métti. li ñuy wax rek di gën a lancer message di wax ñi nañuy gën di dawal ndànk, ndax boo leen xoolee tali bi xat na lool. yàgg nañ ci def alerte, surtout route nationale 2 bi nga xam ni tali bi moom moo jóge Dakar jëm ba Saint-Louis. liñ fiy nemmeeku di faral di gis ay accident bari na lool. loolu mooy xibaar bi nga xam ni ci 5 heures du matin ba léegi ñi ngi fi doon xaarandi ñi nga xam ni ñoom ñoo fi nekk ngir ñu mën a def seen liggéey, su ko defee ñu mën leen a andi li nga xam ni moom moo xew fii muy tiis bu métti. oto bu ndaw bi nag xam naa damay xaarandi gendarmerie aussi ñoom it comme que ñi ngi ci liggéey bi, bu ñu paree ñu mën a jege foofu aussi gën leen a mën a andil li nga xamante ni moom moo xew fii. muy mbir mu metti xewee fii ci Xambala Fall. boo génnee Maka Bragué ci sortie bi yaa ngi jëm fi nga xamante ni moom mooy dëkk bi di Xambala jëm Saint-Louis. muy mbir moo xam ni metti woon na lool. li lépp ay fer la. fer yi nag ñoo wàccoon ci kaw ñaar ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci fi nga xam ni moom mooy camion bi. gis ngeen ni mu mel, dafa tas carrément.
daggatoo muy accident bu metti biñ leen génnee sax boo xoolee koor yi nga xam ni accident bi metti na lool ki nga xam ni def na choc lii di peser ay tonnes wàcc ci kaw nit def ay heure xam nga ni accident boobu metti na trop ñeent ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci oto bu ndaw bële ñett ñi jigéen lañu kenn ku góor gi biñ leen yóbbee fi nga xam ne moom mooy hôpital Amadou Sakhir Mbaye ci la kenn ku góor gi daal di mujj ñàkk bakkanam muy ñett ñoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan ci accident bi nga xam ni moom moo am fii ci route nationale 2 bi nga xam ni boo jugee fi nga xam ni moom mooy Louga jëm Saint-Louis muy benn collision ci diggante camion bile ak oto bële nga xam ni ci la camion bi daal di saaraani daal di wàcc fii ci tali bi bu mu wàccee tali bi nag ci la feer yi daal di fekk si li nga xamante ni mooy bopp camion bi daal di koy mboxoñoo carrément tas ko wàcc ci kaw ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci camion bi muy accident bu metti woon na lool. Sapeur tamit ñoom it wax dëgg yàlla lépp loo xam ni ci ay moyens ngir mën a sauver ñi fi nekk mën a génnee ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk def nañu lu ñu mën fii yëpp sapeur ñëwoon nañ fi renforcer andi effectif bu doy. Gendarmerie aussi ñoom it boobu ba léegi nii may wax ak yéen ñi ngi fi ndax depuis 5 heures du matin man ak ñoom ñoo fi nekkandoo woon ba léegi ñoom it ñi ngi fi kenn demul ñu continuer def seen liggéey ni mu waree waaye li may wax ni jaam ak pexem yàlla ak dogalam te ndog fu ne lay jóge ñi nga xam ne nag ñoom ñoo fi ñàkk seen bakkan ñu leen yi ñaanal yàlla yërëm leen xare leen àjjana tàbbil leen ci àjjana yu gën a kawe. xam naa ni du ñàkk rek ma daal di jéem a mën a jege li nga xamante ni mooy oto bu ndaw bi won leen ko. ñuy gën a sàkku rek ñuy gën di daw ndànk lu ñuy gën di mën a daw ndànk dina baax. gis ngeen camion bi voilà fii la saaraani fii la saaraani wàcc ngeen gis loolu lépp ay fer la. route nationale baa ngi nii la def te boo leen xoolee côté bi camion bi gis ngeen garabu sump bi nga xam ni moo nekkee fii gis nga ko lépp la daal di déjjërti mu nekk mbir moo xamante ni metti na lool. mi ngi xewee nag ci diggante Louga ak Saint-Louis ci route nationale bi boo jugee Louga di jëm fi nga xam ne moom mooy Saint-Louis dëkk bi ñu naan Mak Bragué boo ko rombee di jëm ci dëkk bële ñu naan Xambala Fall foofu ci entrée Xambala bi sorti Mak Bragué ngay jëm entrée Xambala Fall foofu la accident bi amee. donc ngeen gis ni zone bi daal liñ fi nemmeeku ci accident bari na. yàgg nañoo wax ñi tali bi xat na yàgg nañoo wax ñi tali bi amul doo daan yàgg nañoo wax tali bi amul ay panneau de signalisation amu fi waaye muy mbir moo xam ni yàgg nañ ko jooytu aussi yàgg nañ ci def alerte yàgg nañ ci wax lu bari. donc loolu di li nga xamante ni lu ñu war a gën a bàyyi xel la te xam naa ni comme nuñ ko waxee du ñàkk ñi ci war a taxaw danuñ ci taxaw waaye gën a soññaat mi ngi noonu. gis ngeen camion bi nii la demee camion baa ngi nii. xam naa ni damay xaar gendarmerie aussi ñu ngi fa lay def seen constat di def seen liggéey suñu paree rek ñu daal di mën a won leen tamit oto bu ndaw bi. gis ngeen camion bi nii la daal di def daal di déraper nii wàcc fii nii lii ngeen gis nii tasaaroo fi la ñu génnee ñaari koor yi nag fii lañ leen génnee kenn ki ñu ngi ko génnee fii lañ ko génnee keneen ki ñu ngi ko génnee fii ngeen gis nii fii lañ ko génnee fii. lii mooy kanamu camion bi moom moo nekkee nii gis ngeen moo tasaaroo carrément ni mboxoñoo. léegi nag li tax mu gën a metteeti mooy bi oto camion bi dérapé
feer yi nga xam ni moom la chargé woon feer yi ñoom ñoo daal di fekki li nga xamante ni moom mooy bopp camion bi daal di tegu ci kaw ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci camion bi. donc loolu mi ngi am ay 4h20 ñu nekk fii ba daanaka 9h sapeur aussi andi effectif bu doy ñu renforcer nekk ci booleeg yenn oto yi mag yi ñu daal di xëcc lenge xëcc nga xam ni lii dafa diis ci la ñu nekk ba daal di mujj a génne koor yi muy mbir mu metti. waaye li ma leen doon wax xam naa ne damay xaarandi gendarmerie bu ñu paree ndax oto bu ndaw ba la ngeen gis na le oto boobu nag ñetti jigéen ñoo fa nekkoon ak kenn ku góor. léegi nag bi ñu évacuer ñoom ñeent blessé yooyu ci la kenn ku góor ki daal di mujj a ñàkk bakkanam biñ ko yóbboo hôpital muy mbir moo xam ni metti na lool amee ci route nationale 2 bi nga xam ni doon naa ko wax ci samay njalbeen wax ñi boo génnee Maka Bragué jëm ci dëkk bii ñu naan Xambala Fall foofu la accident bi amee ci diggante Louga ak Saint-Louis ñu yàgg fee nemmeeku ay accident yu métti boobu ba léegi nag ñu ngi fi doon xaarandi bàyyi sapeur def seen liggéey ñu ngi doon xaarandi bàyyi gendarmerie aussi def seen liggéey depuis 5h du matin bi ñu paree nag lañ leen andil li nga xam ne mooy xibaar bi fi xew di xibaar bu tiis di xibaar bu metti xibaar boo xamante ni metti na lool. boo leen xoolee aussi moom laa leen doon wax ñi leen fil de fer yi aussi ci camion bi la nekkoon gis ngeen li lépp ci biir camion bi la nekkoon. li mooy bopp camion bi ni ngeen ko gisee nii lii mooy bopp camion bi moo tasaaroo carrément ni tasaaroo nii muy mbir moo xam ni doy na waar trop waaw doy na waar metti na donc il faut ma xaar bu gendarmerie pare ma daal di leen won aussi oto bu ndaw bi nga xam ni boo xoolee moom it noonu la daanaka kanam gi côté bi côté gauche bi lépp a yàqu. oto boobu nag ñetti jigéen ñoo ci nekkoon ak kenn ku góor ki bi ñu évacuer li nga xamante ni mooy hôpital Amadou Sakhir Mbaye ci la ñàkkee bakkanam. donc mën nañu wax 6 victimes la 6 victimes 3 décès ak am na ci benn blessé grave ak 2 blessés légers su ma juumul noonu la 6 victimes la ñett yëpp ay sexe masculin lañu. ñoom ñoo ci ñàkk li nga xamante ni mooy ñoo ci ñàkk seen bakkan ñett ñu jigéen ñi ñoom ñoo ci am ay gaañu muy mbir moo xam ni metti na lool xewee fii nga xamante ni moom mooy boo génnee Maka Bragué jëm ci dëkk bi ñu naan Xambala foofu la mbir mi amee. ñuy ñaanal ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi ñàkk seen bakkan yàlla yërëm leen xare leen àjjana tàbbi leen ci àjjana yi gën a kawe. en tout cas dee nañu dee bu méttee feer yi boo leen gisee comme li may wax ni feer yi xam nga ni xajul ci benn nit. feer yi boo leen gisee dafa am feer yu mag ak yu ndaw gis ngeen feer yi nag ñoo wàccoon ci seen kaw. gis nga bi ñu wàccee ci kaw fi nga xamante ni mooy camion bi bopp camion bi yëpp tas tàggatoo carrément ci suufu feer yi nag lañ leen génne. laataa ñu leen di génne nag def na ay waxtu metti woon na lool. sapeur nag daal di renforcer effectif bu doy ñëw booleeg oto yu mag yi ñu am ci taxawaay bu am solo. li ko dooree 4h du matin 4h20 jàpp ba daanaka 9h ñu nekk ci ngir mën a génne koor yi nga xamante ni ñoo nekkoon ci suufu feer yi muy mbir mu metti. ñi fi gaañu nag ñoom it ñoo xam ni dañoo dee ci li ma wax ci toolu waar doon wut dara daan seen doole ba yàlla def li gën ñu leen di ñaanal yàlla yërëm leen xare leen àjjana te ku leen mën a sànni ñaan nga sànni leen ñaan yàlla yërëm leen tàbbi leen ci àjjana yu gën a kawe yàlla xare leen àjjana. dee bu metti lañu dee metti na lool.
lii mooy boppu camion bi. Donc ngir bamtuwaat leen ko ngir ñi nga xam ni pour waxaat leen rek fàttali leen ñi leen accident bi mi ngi am boori 4h20 mi benn collision ci camion bi ak oto bu ndaw bële nga xamante ni mi ngi xewee boo génnee Maka Bragué di jëm ci dëkk bi ñu naan Xambala Fall ci route nationale 2 bi. li ci am nag 6 victimes la, ñett ñoo ci ñàkk seen bakkan, ñaar ñi ñoo ñàkk seen bakkan ci saa si. oto bu ndaw bële ñetti jigéen ñoo ci nekkoon ak kenn ku góor. biñ leen évacuer hôpital ci la kenn ku góor ki daal di mujj ñàkk bakkanam, muy mbir moo xamante ni moo xewee fii di mbir mu méttee métti. Donc voilà nii fii la xewee nii. ngir ñu fàttali rek di wax ni route bi di route nationale bi bëgg nañ rek ngir di leen di fàttali ñi leen route nationale bi luñ leen gën a mën a wax rek ngir ñuy gën di daw ndànk pour ngeen ci gën a bàyyi xel xam naa ni duma def lu dul dem ci oto bu ndaw bi nga xamante ni ñeent ñoo ci nekkoon, ñett ñu jigéen ak kenn ku góor ki nga xamante ni moo ñàkk bakkanam moom it ci oto bii la nekkoon. ngeen gis ko nii mu jël voilà oto bii nag moom moo def collision ak li nga xamante ni moom mooy camion bi. oto bii la ñoom ñoo daje mi mbir mu metti nag. gis ngeen oto bi ñetti jigéen ñoo ci nekkoon ak kenn ku góor. biñ leen évacuer ci hôpital ci la nag kenn ku góor ki moom it daal di ñàkk bakkanam, muy ñett ñoo xamante ni ñoo ci ñàkk seen bakkan. ngir wax leen ni leen mbir moomu nag mi ngi xewee fii nga xamante ni moom mooy boo génne Maka Bragué jëm ci dëkk bi nga xamante ni moom mooy Xambala. loolu mooy xibaar bu nga leen andiloon di xibaar bu tiis, xibaar bu méttee métti. ñi ñaanal ñi nga xam ni ñoom ñàkk nañ seen bakkan ci accident bi, yàlla yërëm leen xare leen àjjana.